mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet SMTV suñu média ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax ak kontante di leen dalal ci seen émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax émission jokkoo ak Agibou ñuy am mbégte bu baax a baax ak kontante di fi dalal ki nga xamante ni moom mooy monsieur Samba Kanté PDG Ñomrey Avenir Plus ñuy am waxtaan bu yaatu ak moom ci ay activités yoo xamante ni moo ngi ko jëmal ci weer yi ñi nga xamante ni ci la ñu nekk ak tamit weer yi ci kanam monsieur Samba Kanté ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. Agibou maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar di ziar mbokki internet yu SMTV yëpp. di leen remercier également ci entretien bi. merci beaucoup monsieur Samba Kanté comme niñ ko waxee ca njëlbeen ku nekk xam ne ne yow yaa taxawal li nga xamante ni loolu mooy Ñomrey Avenir Plus donc tey buñ ñu waxoon nga wax ñu qui est monsieur Kanté lan nga ñuy wax qui est Samba Kanté. waaw Agibou maa ngi lay remercier ci question bi. Samba Kanté est un jeune sénégalais. moo xam ne mi ngi juddoo si fu ñuy wax Ñomrey ci département bu Louga ci région bu Louga. foofu laa fekk baax nekk ndaw di teel a dugg ci yëngu-yëngu yi àdduna yëngu-yëngu yi tamit li ñu si dugal lépp bu ñu ko tënkee en résumé mooy fas yéene doon nit koo xam ne dinañ amal njariñ suñu askan suñu société yaakaar naa bi ñu xàmmee ak léegi ginnaaw suñu jàng li ñu yëngatu lépp wala li ñu taxaw lépp mooy loo xam ne dina jëm ci côté social jàppale ñi nga xam ne njort nañu ne suñu loxo àgg na fu seen loxo àggul wala suñu kàddu àgg na fu seen kàddu àggul ba suñu borom may ñu te loolee ay ndam. d'accord donc mu nekk ay ndam yoo xamante ni ñoo ngi lay ñaanal mu yokk bu baax a baax a baax. ba tax na aussi ñu gis nga bàyyi lu bëree bëri loo xamante ni lim nga ko nga tànn li nga xamante ne loolu la ñuy wooyee mbëkk ndaw ñi tey mu nekk benn wopp ndaw ñi ñi gis ne tey xale yi ku ci jug rek maa ngi waajal li nga xamante ni loolu mooy jaar ci yoonu géej gi pour wutali fi nga xamante ni foofu la ñuy wax Espagne wala sax Europe ñu gis nga taxawal benn forum boo xamante ni donc war a amalee fii ci Maroc nekk jaaruwaayu ndaw ñi pour wutali fi nga xamante ni loolu mooy Espagne donc tey ñu gis xale yu bëree bëri ñoo ngi def loo xamante ne ni bëgguñu lenn si seen réew lu dul wutali fi nga xamante ni moom mooy Europe ñi gis yow nga taxawal forum boobu noonu fii ci Maroc mu nekk date di 16 décembre 2023 nga war a ñëw fii Maroc waxtaanee forum bi donc tey loolu lan lañ ci mën a xaarandi. waaw li tax ñu xalaat forum bi. ñu ne le 16 décembre incha allah dañ koy defee Maroc. mooy ku ne xam na ne Maroc porte la. tey ni Maroc bindoo jege na jege Espagne jege koo xam ne ñu bari mën nañ fa jaar pour dem. ñu bari dinañ fa jaar pour dem. ñu bari dinañ fa jaar pour liggéeyi jaar pour dem jaar pour liggéeyi yàlla mën naa dogal mu antu yàlla mën naa dogal mu bañ a antu li ni ñaanal ñëpp nag mooy mu antu waaye li ñuy wuti ci ay réewu jàmbur dama jàpp ne bu ñu góorgóorloo tuuti suñu réew am na ay ressources am na taxawaay yu nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoom moom réew mi te bu ñu waxee réew wax jeunesse ñun jeunesse bi bu ñu góorgóorloo tuuti rek li ñu bëgg lépp mën nañ ko am. donc forum bi lan mooy taxawaay bi pour dakkal li ki mel li nga xamante ne loolu mooy wopp ndaw ñi lan ngeen ci nar a waxtaanee. waaw liñ ci nar a waxtaanee daal mooy liñ ci nar a waxtaanee daal foofu ci Maroc mooy waxtaanee ak sénégalais yi mais surtout ak africains yi. xamal leen ne leen suñu réew wala suñu continent mënul dem ci kanam saa ñun. te gëm-gëm bi ñu amit mooy immigration gëmuñu ne mooy defar réew.
li ñu gëm mooy au contraire yàq na njariñu réew yu bëri. naka lañ mën a def ba fii ci Sénégal tey doomu Sénégal bu fi juddoo yaroo fi màgge fi jàng def li mu war a def ba pare. man fi tedd te du génn réew mi di dem ci réewu jàmbur. tey da ngay xool tey Sénégalais yi li ñuy daj à l'étranger li ñuy daj ci réewu jàmbur buntu xatal yi sonal yi coono yi jafe-jafe yi tumuranke bi lépp rek jom moo tax ñu di ko def. d'accord koo xam ne tey jël nga yoon ne damay dem ci gaal wala damay dem ci yoonu suuf xam nga ne doo yaafus doo ko ragal xëy na jàppale gi ñu la war a jàppale moo amul taxaw bi ñu la waroon taxaw moo amul. te olof aussi di wax ne suuf bu sutantee dañ koo jàll. tey bu nekkoon jàppale nañ doomu sénégalais yi gouvernement bi mécanisme de financement yi nga xam ne teg na ko. ñi nga xam ne cërale nañ leen ko teg ko ci seeni loxo ñu jaarale ko ci yoon man njort naa ne benn doomu Sénégal du am xalaatu bàyyi réewam di dem ci réewu jàmbur. mais autorités yu bari dañoo taxaw ci fléau bi dañ ne lii dakkal ko moom lu jafe la gëmuñ ne sax mën nañ ko dakkal ñoom. waaw bu ñu ko gëmul du mën a dem parce que man li ma jàpp ne mooy bu ñu ko gëmee dina mën a dem li tax ma ne bu ñu ko gëmee dina mën a dakk mooy. Sénégal nekkul réew bu ñàkk. nekkul réew bu ñàkk. li réew mi am bu ñu ko sakkanalee jaarale ko ni ñu ko war a jaarale benn doomu réew mi gëmuma ne dina la jaral ngay génn na da ngay wuti. d'accord. donc il faut mécanisme yi nga xam ne tey gouvernement bi def na ko am na lu mel ne ANPEJ FONSIS DER depuis FNPJ yooyu bu ñu ko jaarale woon fi ñu ko war a jaarale mu am suivi. tey benn doomu Sénégal du soxla génn réewam di dem am ay coono. communication bi àgg ci ñi mu war a àgg. xamal leen ni leen réew mi lii fi nekk yéen a ko moom boo leen jaaree fii boo leen defee nii li ngeen bëgg di ngeen ko am. autorité yi nga xam ne ñoo ngi leen di dénk loo xam ne nii tamit moomuñu ko ngalawaay dañ leen a teg ci bopp bi ne leen lii kat yéen lañ ko dénk yéen ni responsable yi. ñoom ñu mën a góorgóorlu bu toll ni. ànd ci ak ragal yàlla ànd ci akuk mat def ci liñ ci war a def. xam ne poste yooyu ñu leen jox. ay poste la yoo xam ne yu éphémère la lu gàtt la lu ñu war a jaar la liggéey ci loo xam ne surtout dinañ ko inscrire ci histoire réew mi. d'accord. mais kenn joxu la poste pour nga defe ne yaa ko moom. wala lu la neex nga ci def wala parparloo nga ci def yaraat jikko yi parfaire les meilleurs comportements ba nga xam ne sénégalais bi dina sentir boppam ci biir réewam. parfait. donc ñu gis ne aussi la date du 16 comme ni nga ko waxee ci njëlbeen nga bàyyi réew yu bëree bëri daal di choisir fi nga xamante ni loolu moo di Maroc ba tax na nga ne Maroc da nga gis porte d'ouverture d'Europe la tey ñu daal di des ci date bi nga xamante ne nii perspective yi yoo war a waxtaanee Maroc yëpp daal di nga ko junju ñu gis ne aussi la date du 6 janvier 2024 yaa ngi ko war a amal fi nga xamante ni foofu mooy King Fahd Palace yoog say conseil technique ak ñi nga xamante ni yaa ngi ànd ak ñoom ci mbir meeme pour dakkal feebar bii nga xamante ni moom mooy wopp ndaw ñi bëgg nañu tekki mais mënuñu xam fan la ñu war a tekkee fu dul Europe ñoom loolu lañ jàpp ba tax na aussi yaa ngi amal benn date du 6 janvier 2024 fële ca Dakar King Fahd Palace foofu aussi lan lañ fa mën a xaarandi. waaw foofu la ñuy tirer conclusion yi. foofu mooy forum de clôture bi. foofu la ñuy tirer les conclusions bi ñu jógee Maroc yan jafe-jafe lañ taataan fii lañ fas yéene toog ci King Fahd waxtaan ak sénégalais yi ak africains yi li nga xam ne moom la ñu tënk ak saafara yi nga xam ne xalaat nañu ne bu ñu ko tegee dinañ am yoon boo xam ne mbir mi duñu ne dina jeex à 100%. mais dina wàññeeku ba ñëpp yëg ne wàññeeku na. loolu moo waral les deux différentes dates. d'accord donc les deux différentes dates gis nañ
ne sujet bi nekk na sujet bu am importance ci àdduna wërngal këpp ba tax na gëm nañ ne buñ ci jugee solution amaana mën na am comme que am na ñoo xamante ne ñoo ngi ci biir gouvernement bi yenn autorités yi gëmuñ ne lii di mbëkk mi mën nañ ko dakkal yow nga jël sa initiative bopp taxawal li nga xamante ne loolu mooy Ñomre Avenir Plus Ñomre Avenir Plus mu ngi juddu ban date ak tamit ñan ñoo la mën a jàppale ci xeex bi nga xamante ni yaa ngi ko war a amal ci ñaari date yi nga tudd ni waaw xam nga doomu réew bu nekk man dama gëm ne bala nga wax lu ma sama réew defal war nga wax yow lan nga defal sa réew man à bas âge laa commencé di xeex pour suma askan te lu ma la wax fii aussi c'est si média laa nekk di wax c'est à vérifier dama gëm ne ñun ñëpp ay démembrement de l'État lañu toog critiquer toog wax lu la neex man gëmuma ne loolu mooy solution balaa ngay critiquer tey war nga mën a apporter sa contribution ci sa réew man je pense que en tant que sénégalais en tant que citoyen dama am droit ak l'obligation jóg xeex boobu nag du question que damay xaar ma Samba jàppale ma ci wala ma Demba jàppale ma ci non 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 damay dem xeex ko ku ma ci fekk ma xam ne ñëw nga jàppale ma ci ku ma ci fekkul aussi ma gëm ne peut-être li may def daf la intéressé wu parce que bari na nit ñuy def dara te fekkuma leen ca peut-être intéressé wu moom ok kon ñi gis ne kon ñaari date yi nga taxawal bu ñu déggee ci sa biir wax amagoo ay soutien non gisaguma du question am naa soutien parce que demuma ci kenn ne jàppale ma ci lii li ma war a def maa ngi koy def ak ñi ma ko mën a defee def ko ak courage def ko ak gëm-gëm def ko ngir apporter suma contribution ci suma réew parfait waaw très bien d'accord donc monsieur Kanté question yi daal dina leer tontu yi aussi daal nañ ko dégg bu baax a baax mu nekk xeex boo xamante ni comme ni ma ko waxee ci njëlbeen rek tey jii nii un jeune sénégalais bu taxawee ne day xeex lii gëm naa ne dina am ñu bëri ñoo xamante ni dinañ daal di taxaw waxtaanee mbir mi ni ki mel parce que ñun def nañ ci ay interview def ci ay débat yu dul jeex wante koo ci invité lim lay xamal rek mooy dakkal ni ki mel lu jafe la donc yow ngay jeune même pas 35 ans nga fas yéene xeex ni ki mel donc tey say calendrier à part Dakar ak Maroc yan dëkk nga ciblé waat pour dem taxawal fa forum ni ki mel waaw forum bi bu ñu ko defee Maroc def ko Dakar fas nañ ko yéene def Paris fas nañ ko yéene def Milan Madrid New York ak réew yu bëri yu ay sénégalais nekk waxtaan ak ñoom man sama tukki yi ëpp bitim réew Maroc laa ko def d'accord sama tukki yi ëpp bitim réew je me rappelle tukki bi ma njëkk a def Maroc c'était en 2009 kon xaw naa fa xam dara dem naa Tanger dem naa Casa dem naa Nador dem naa Sibte dem naa Marrakech dem naa Rabat dem naa fa dëkk yu bëri d'accord war nga ci région yu bëri waaw am na lu ma xam am na lu ma fa jot a xam kon waaw xam naa sénégalais yi ban calvaire lañu fay dund xam naa ban calvaire lañu fay dund xam naa yan jafe-jafe la ñu nekk donc li am solo tey mooy ñun ñu gën a góorgóorlu gouvernement mi ngi liggéey xëy na matale lépp du yomb xëy na ñoom ñen wóolu ba dénk leen ñi ci ëpp du def la ñu war a def xëy na nit ku nekk ak jikkoom mais ñun doomi réew mi dama gëm ne bu réew mi war a soppi ko ñun ñoo ko war a soppi surtout sa jeunesse d'accord ni ñu koy soppee mooy bañ a xaar ma Samba wala ma Demba bañ a toog di critiquer ci lii baax na wala lii bon na sénégalais yi nga xam ne tey gàddu nañ seen ay bagages génn Sénégal ñii dem Maroc ñii jaar Nicaragua ñii jaar fii jom moo leen yóbbu bëgg a faj buumu gàcce moo leen yóbbu bëgg a tedd moo leen yóbbu bëgg a teral seen ay waajur moo leen yóbbu bëgg a dunde lu leew moo leen yóbbu ñooñu yëpp nag yaakaar naa ne am solution waxtaan ak ñoom xamal leen ne pourtant lii ngeen di uti bitim réew am na noo leen di organiser woo am na noo ngeen di nekkee di ngeen ko am fii ci seen réew bu leer ci seen bopp
ak ay engagement yu leer ak ay mesures d'accompagnement yu leer yaakaar naa ne jafe-jafe bi mën naa wàññeeku bu baax a baax. D'accord. D'accord. Donc, merci beaucoup, Monsieur Kanté. Sa dernière question, moi, nga wax ñu rek ce mot de la fin ak tamit yan perspective nga nar a teg après forumu Dakar bi ak forum bi nga xamante ni moom nga war a amal Maroc ci semaine yi ñu jëm. waaw mot de la fin bi mooy ñu ngi leen di remercier yéen waa SMTV yëpp. Merci. di remercier également aussi seen ay internautes téléspectateurs internautes yi leen di seetaan yëpp. parce que lii tamit nekkul lu yomb privilège la pour ñun. ñuy wax ñëpp ñu gën a bàyyi xel chaîne bi parce que man miy wax ak yow patron de presse la. site internet bi ñuy wax Dakar Soir man maa ko moom je suis l'administrateur. D'accord. kon xam naa lan moo nekk ci presse. D'accord. beneen bi mooy sama mot de la fin mooy maa ngi woo Sénégalais yëpp toute obédience confondue surtout nag la jeunesse. ñu gën a bàyyi xel suñu ëllëg. D'accord. parce que damay wax ne demain moom ku ne xam na ne c'est maintenant. L'avenir de demain aussi se prépare aujourd'hui. te bu ñu fi yàlla bàyyee suba ñoo fi war a nekk. parce que ñi fi nekk ñëpp amoon nañ âge bii ñu am ñun. kon bu ñu yaafus bu ñu ragal bu ñu jombale suñu bopp mbir yi. te bu ñu toog di xaar nañu ko anticiper. ba bés bu yëf yi ñëwee suñu loxo ñu xam nan lañ koy gérer te kenn duñu jéppi. D'accord. C'est très important. D'accord. Donc message bi nekk na message bu am importance bu baax a baax Monsieur Kanté ñoo ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal ci opportunité yow aussi bi ñu may heure bi ku nekk xam ne ni yaa ngi waroon a nekk ci sa wàccaay lu jëm ci wàllum forum yi wante dañ ñu permettre mbir mi ba nga daal ñu ko yombal ñun aussi ñu am benn initiative bu bees am benn mbir moo xamante ni lu bees tàkk la déplacement di dem di fekk ji nit ki di ko filmer nekk na loo xamante ni tey jamono neexul ba tax na ñun suñuy émission lu ci ëpp nii lañ koy defee mu nekk nag concept bu bees tàkk donc ñoo ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal di la ñaanal très bonne réussite ci sa forum yi nga xamante ni yaa ngi ko taxawal en tout cas groupe SMTV fas yéene noo collaborer ak yow jàppale la ci lépp loo xamante ni mën nañ ko médiatiser ba ñëpp daal di si jot fas yéene lëkkaloo ak sa groupe boobee di Dakar Soir donc ñoo ngi lay féliciter di la wax ne très bientôt dinañ amaat ak yow yeneen entretien di gërëm bu baax a baax suñuy internautes rawatina ni suñu technicien yi Mame Seydi ak Sindi di ak Soxna Marcel di gërëm madame la directrice ki nga xamante ni moom groupe bi di SMTV di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje ba seen beneen numéro jokkoo ak Agibou jërë